safarul xayri wal baraka wal bishr li jamii al muridina wal muridat bal li aamati al muslimin wa lil aalami aydan. juróomi minute ci safar teewlu ko ndax nga xam kan mooy Serigne Touba. Sarsara maskanu awlaadi bani daymaan almaarufuuna bisalaahi wa taqwa. mbokk yi ci Sarsara Serigne Touba sunu borom tabaraka wa taala may ko fa ay may yu yaatu, yëkkatil ko fa ay daraja yu rëy. mi ngi ci nattu waaye teewu koo sant boromam tabaraka wa taala ak a gërëm. wa hunaaka fi Sarsara laqiya cheikhu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan la manama wa laqanahu wirda almakus kama tafaddala aminu sirre al amin Diop ad Dagani. mbokk yi ci Sarsara la Serigne Touba amee ngëneel lu rëy, borom bi may ko fa daraja yu yaatu. mooy lan? yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ganesi ko may ko ay may yu rëy, waaye indil ko sëriñ bu duun. ndax da ko doon gént wala da ko doon janeer? déedéet, dafa gisanteeg moom ayaanan wa ayaana mu sako fa wirdul maquz. Serigne Touba ngi Sarsara metti lool, tar lool, ndax mi ngi ci nattu, dañ koo exilé. tubaab bi wax ko mu nekk foofu ci ndigalam, waaye gannaaw ba mu amee ndigalal borom bi tabaraka wa taala. nattu yi metti na lool, waaye teewu koo sant boromam, fàttewul boromam benn yoon. wa huna tanawala cheikhu qalama li yusawida qirtaasa wa yaqul hamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu ridan duna suxtin inda Sarsara lahu thanaa'i wa ridwani bila saqatin mudh qaada li min bani daymana ansara lillahi kulli lada abari makrumatin min hartahalna wa fiha jamma manzara inna allazina ila Sarsara qad qasadu ziyarati faraqu daarayni awsaara. mbokk yi Serigne Touba ci natt bu metti la nekk, waaye teewu koo sant boromam, teewu koo gërëm yàlla, di ko bàkk, di ko kañ, ndax moo ko digga woon ak boromam. waxoon na ko ne ya rabbi in aataytani fa shukru wa in manata fa ridan wa sabru. bu ma ñaanee boo ma mayee ma sant, waaye boo weddee ma muñ te gërëm sab dogal. li mu duggee woon borom bi noonu la def, mooy sant borom bi bu wér a wér ci ñeenti bayit yi: kañ ko, bàkk ko, jiin ko, woo ko ci ay turam yu sell, sant ko sant gu wér, waaye sant gi gën naa feddaliku ak kañ gi ci moom Serigne Touba. may gi ko borom bi may ci lan? wommatal ko, tàggatal ko ci askan wu baax, askan wu sell, bani daymaan. ci ñoom mu wommatal ko ay taalibe ak ay xame ak ay wóllëre. naam, Serigne Touba di wax ba tey ci ñeenti bayit yi: ñi nga xam ne ñoo ma ziyaar si Sarsara, nemmi ko ma, ziyaar si ma, yàlla sunu borom teqale nee la rek, yàlla sunu borom jéggal na leen seeni bàkkaar. naam, fi'lan kaffara allahu anhum sayyi'atihim wa aslaha baalahum. Serigne Touba ci Sarsara, Serigne Touba ci Mauritania, natt bu metti loolu, waaye teewu koo muñ, teewu koo gërëm borom bi, teewu koo jàllale message bi mu bëgg a jàllale. liggéey baa ngay waaj a jeex ci Sarsara. mbokk yi 1907 ama haksasin ajjuma tombe guddi gàmm, maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine ngañ ma déggen jóge Ndar dukki yegg si Mauritania, jàkkaarloog Serigne Touba, yor ci loxoom kayit boo xam ne tubaab bi moo ko signé, mu war koo jox Serigne Touba. lan moo nekk ci kayit bi? tubaab bi dafa wax ni Serigne Touba na dellusiwaat Sénégal. naam, liggéey bi jeex na, mu war a dellusiwaat Sénégal. am na ndigalal borom bi. maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi waajal bagages yi, jàppale Serigne bi ci dajale bi. Serigne baa ngi tàggu bokk yi ak wëllëre yi ak taalibe yi. naam, ajjuma ba ca topp tombeek fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru gàmm, yamoo sëkk wala tombeek it bis ba nga xam ne moom la jóge woon Daaru Mannaan génn réewam fas yéene ñëw ci Mauritania. tawaafuqun ilaahi la adri ahuwa karamatun am maza
Serigne Touba takk bagage yi ba mu jekk ànd ak taalibeem bu dëgg ba lamp maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine fas yéene ñëw Sénégal. Serigne Touba kam anta rajulun azimun shukran ya Bamba ila liqa.